المقدمة. فصاحة المفرد أن يخلص من تنافر غرابة خلف زك وفي الكلام من تنافر الكلم وضعف تاليف وتعقيد سلم وللكلام صفة بها يطيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق وجعلوا بلاغة الكلام طباقه لمقتضى المقام وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني وما من التعقيد في المعنى يقيله البيان عندهم قد انتقي وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام. نينا المقدمة لما المقدمة به ولا المقدمة nag mi ngi jóge ci muqaddamatul jaysh maanaam ñi nga xam ne ñoom la waa armée bi jiital ngir ñu tàmbalee xeex bu ko defee bu noppee ña ci des soog a attaqué. liñ ci jublu fii nag mooy li muy firi mooy loo xamee ne dañ koy jiital ci li ñu tax a jug dëgg-dëgg ndax li ko tax a jug dëgg-dëgg mooy waaye masala yu jëm ci ilmul maani wal bayaan wal badia. ñoom nag dañ ko baaxoo def ñaare bu ñuy taalif dañuy indi muqaddima, dañuy indi loo xamee ne daal moom la ñuy njëkk a ubbee loo xamee ne mooy jiitu li tax li masala yi tax a jug téere bi dëgg loolu nag ñaare fu ñu koy def rek day fekk mu nekk loo xam ne day lëkkaloo ak masala yi ñu indi ca biir, mu nekk loo xam ne des na ca mën a jariñoo daal des na ko mën a jariñoo ak dimbali ko ci masail yi ngay jàng ci biir. loo tax nag muqaddama yooyu ñuy faral di andi ci téere yi ñaar la, day am lu ñuy tuddee muqaddamatul kitaab ak muqaddamatul fanni. muqaddamatul kitaab mooy loo xam ne rek noonu la demee ci téere bi nga xam ne aji taalif ci daal da ko ubbee téere bi njëkk muy andi li ko tax a jug ngir loola noonu mënees na koo jariñoo ca biir téere ba. muqaddamatul ilmi nag muy ñu koy wax muqaddamatul fanni mooy loo xamee ne balaa ngay mën a sóobu ci fànn gi ci anam gu tegi ci yoon, anam goo xam ne danga ca mën a jariñu njariñ lu wér, faaw nga xam yooya ba noppi. loolu la ñuy tuddee muqaddamatul fanni, ñu koy wax muqaddamatul ilmi. yooyu nag mooy lu mel ne nga xam xaddam, xam-xam bi mooy lan, xam itam xam-xam bi ci lan lay gëstu, xam-xam bi lan la lay jariñ, lan lay jural, lan la lay jural, lan mooy meññatam. kadalika nga xam ngëneelam, lan mooy ngëneelam, lan moo ci mën a fekk nit ki ci ay yiw ak i njariñ àdduna ak alaaxira. nga xam itam xam-xam boobu nan la demee ak yeneen xam-xam yi ci des ngir yim nu lool nga mën leen a bañ a jaawale, ak itam xam-xam boobu ngir nga xam ko dëgg-dëgg ndax am na yeneen xam-xam yoo soxla, ndax am na alaaxa ak yeneen xam-xam yi nga xam ne ngir nga xam ko dëgg-dëgg faaw nga laal ci xam-xam sàngam ci yeneen xam-xam yoo ko tax xam-xam booba. dégg nga ñu koy wax an nisba, muy nisbaam ak yeneen xam-xam yi ci des. kadalika al waadi, maanaam kan moo tëral fànn googu xam-xam boobu, ndax leen lu ci nekk itam xam ka ca jiitu ak ka ca njëkk a taalif ak yu mel noonu dana ci am solo lool. kadalika nga xam itam xam-xam boobu lan mooy àtteem ci lislaam, ndax jàng ko luy àtteem lu dagan la wala luñ sib la wala lu xaraam la wala luñ sopp la wala lu war la. loolu itam bokk na ci yi nga xam ne ku am xel bala muy sóobu ci am xam-xam dana ko xam. kadalika xam-xam boobu ci fuñ ko tibbee, ci fan la soqi ko, ci lan la soqi ko. kadalika xam-xam boobu lan mooy ay masailam, waaw yan ñooy ay masala, ci yan lay gëstu daal. loolu daal mën naa wax ne waaye yi ci ëpp solo daal mooy nga xam mooy lan, xam itam ci lan la tax a jug, lan moo ko tax a jug, ak itam lan mooy àtteb sharia, lan moo ci àtteb sharia, ak lan la lay jural ci njariñ. yi daal moo ci ëpp solo, yeneen yi ci des nag boo ko gënee xam rek day gën a baax.
dégg nga xam-xam bii nag fàtte naa ak turam nga xam turam itam nga xam turam yii nii moom la waa ji wax ne inna mabaadi moom la ñuy wax mabaadiul fanni muqaddamatul fanni di ko wax muqaddamatul ilmi di ko wax mabaadiul fanni ba tey waa ji dafa wax ne inna mabaadi kulli fannin 10 alxaddu walmawduu thumma althamra wa fadluhu wa nisbatun walwaadi walismu walistimdaadu xukmu alshaaric masailun muy fukk yooyu la walbaadu bilbaad iktafa wa man dala aljamica xaaza sharafa waaw kon fukk yooyu la kon léegi nag balaaxa am na ko yii nii muy ay mabaadi am na ci yoo xam ne da nga ko déggee ci biir wax ji am na ci yoo xam ne doo ko ci déggee loo tax nañ jàng yax bi ba noppi suñ noppee dinaa ci darse bi wala bi ci tege dinaa ci dikk insha allahu taala ay muqaddamaam yëpp fukk yooyu yëpp insha allahu taala dinaa ci dikk nee na fasaxatul mufradi ay yaxlusa min tanaafurin garabatin xulfin zukin xam nga balaaxa mooy wax joo xam ne fasaaxana dëppoo ak bërëb ba wax joo xam ne fasaaxana ba noppi leer fasaaxana ba noppi dëppoo ak bërëb bañ koy waxee loolu mooy balaaxa ci gàttal kon loolu mooy xadd bi andi na ko ci biir muqaddima bi doonte tasixun ne maa ngi koy xadd aywa kon loolu mooy xaddul balaaxa buñ la waxee loolu nag day aajowoo nga xam lan mooy wax ju fasaaxa ginnaaw dama ne la mutaabaqatul kalaami alfasixi li muqtada alxaali mooy wax joo xam ne fasaaxa na dëppoo ak bërëb ba loolu mooy balaaxa kon war ngaa xam lan mooy wax ju fasaaxa aywa wax ju fasaaxa itam mooy lan wax ju fasaaxa dana ñëw ci kanam lii ma wax nii ci balaaxa dana ko wax ci kanam aywa bu dee wax ju fasaaxa itam dana la wax ci bayit wi tege ci bayit wi njëkk wi ne la wax ju fasaaxa kat mooy wax joo xam ne ñetti charte daje na ci te fekk baat ya composé wax ja nekk baat yu fasaaxa dégg nga waaw ñetti charte yooyu dana ñëw waaye njëkk ñuy wax ñetti charte yooyu li ñuy njëkk lijjanti mooy baat ya ngay jëfandikoo ca biir wax ja na fasaaxa ba noppi wax moom xam nga ko mooy jumla ni nga ko xamee ci naxwu waaw wax jooju nga xam te jumla faaw ay baat lay doon faaw day nekk ay ñaari baat ñetti jëm kaw baat yooyu ngay jëfandikoo nag na fasaaxa ba noppi ñetti charte yi may bëgg a wax daje ci buñ la waxee loolu itam nga daan ne baat bu fasaaxa kon mooy lan loolu moo tax nag mu njëkkee loolu daal lay njëkk a xamal lan mooy baat bu fasaaxa daan ne la fasaaxatul mufradi an yaxlusa min tanaafurin garabatin xulfin zukin nee na fasaaxatul mufradi ab baat daal mufrad mooy benn baat ab baat ngir mu nekk lu fasaaxa ñu mën a wax ne baat bi fasaaxa nag nga xam ne boo ko dugaloon ci biir wax duñ wax ne baat bi moo ko yàq xëy na la ne la ko yàq waaye du doon baat bi nee na ay yaxlusa mooy mu mucc ci ñett yi moom ñetti charte yoo xam ne adamiya la yoo xam ne dañuy wax ne bu mu ci am ñetti charte yi daal bu ci amee ci lay nekkee lu fasaaxa muy tanaafur min tanaafurin ci ak fañonte mooy baat ya maanaam xaraf ya ngi ci jëfandikoo buñ nekk xaraf yoo xam ne dañuy dawante xaraf yoo xam ne daal day mel ne buñ àndee day tax baat bañ nekk daal di diis loolu bu amee ci baat rek dañ naan baat boobu fasaaxawut garaabatin na mucc ci ak tumuranke mooy mu nekk loo xam ne du neex a xam ngir ñu xam baat bi daal liñ ci jublu du yomb xulfin na mucc itam ci wuuteeg qawaidi sarf qawaid yi nga xam ne sarf teg nañ ko ne lii nii nga koy tegee lii nii nga koy tegee comme ni nga ko xamee ci sarf nga xam ne dañ naan la bu defee nii na nga fakk bu defee nii na nga idgaam ci misaal lu mel ne madda sañoo wax yi madada masalan lu mel ne
radattu suñu wax rattu di ko idgham foofu ba tey nga xam fi nga war a fekkee ak fi nga war a idgham kadalika boo ne shariba yashrabu nga war a wax kon boo ne yashrubu dañ laa la baat boobu nga jëfandikoo fasaaxawut wala nga ne yashribu dañ laa la fasaaxawut ndax da nga yàq sarf ndax sarf dañ la yashrabu nga war a wax kon wuute qawaayidu sarf mu mucc ca bokk nañ mooy ñetteelu charte bi loo tax mu ne zukin xameef na ko ñett yi daal xameef la ñuy charti fasaaxaak ab baat aywa ma dellusiwaat ci ñett yooyu tanaafur comme ni mu ko waxee wasfun fi kalimatin yujibu siqalaha ala lisaan mooy aw melo la wuy nekk ci ab baat melo woo nag bu nekkee ci baat wala tax baat wala diis ci làmmiñu ku am zawq salim ci làmmiñu koo xamee ne daal làmmiñam nangu naa arabiya baat ba day diis ci sa làmmiñ loolu nag li koy waral benn maxaarijul xuruf yi jege ba ëpp wala ñu soree ba ëpp looloo tax moom tanaafurul kalima day séddale ko tanaafurul xuruf laa bëgg a wax day séddale ko ñaari xaaj boo xamee ne tanaafur gi dafa jéggi dayoo boobu nag li koy waral mooy maxaarijul xuruf yi jege wala boog tanaafur gi ñàkk jéggi dayoo nga xam ne taxu koo am solo loolu nag boobu mooy tane boobu moom ñaare mooy boo xam ne maxaarij yi dañoo soree bu ci nekk am na misaal lu mel ne baatub al xuu nga xam ne da ngay def ha def ayin def xaa defaat ayin di fii di xeetu gàncax loolu baat la boo xamee ne fasaaxawut loolu tax am na arab yi boo xam ne dañ ko laajoon ak gileemam mu daal ne taraktuha tara ala xuuqu bàyyi woon naa ko muy for gàncax googu ñu daal ne ko waxam ci fasaaxawut ndax da cey dugal baat bu fasaaxawut muy baatu xuuqu boobu te gis nga ko dafa tanaafur ba jéggi dayoo te li ko waral mooy maanaam baat yi dañoo jege boo seetloo ñoom ñëpp ci xuruful xalqi lañ bokk ha ayin xaa ayin yooyu yëpp xaraf yi mu jëfandikoo ci xuruful xalqi la seen maxaaj yi dafa jege ba ëpp wala boog mu xaw a tane te boobu ñaare mooy bi nga xam ne maxaarij yi dañoo xaw a soree lu mel ne li imrul xaysi wax ne gadairuhu wala gadairuha mustasziratun ila al ula tudillul madara fi musannan mursali mustaszaratun ne foofu day xaw a diis tuuti ci làmmiñ waaye nag boo seetloo moo tane xooxo boobu kon tanaafur mi ngi noonu mën naa foor lool wala mu xaw a tane mu misaal ko ci mustasjiraatin googu ak xonq googu xaraaba itam benn mën naa nekk ne baat bi nga jëfandikoo moo nekk baat bu raar boo xam ne ñi ngi koy waxal xamuñ ko comme baat boo xam ne ay bëdëw yi rek a koy xam nga ñëw ba ci ay xadar yi ngay jëfandikoo baat boobu ci ñoom loolu dañ naan sa wax ci fasaaxawut ndax dangaa jëfandikoo baat boo xam ne fasaaxawut ci ñoo xam ne xamuñ ko waaye boo demoon ci bëdëw yi nag nga jëfandikoo baat yooyu ci ñoom kon baat du am solo waa danañ la ko nangul dégg nga loolu tax Isa an naxwi yi dafa yéegoon ci am mbaam daal di daanu xale yi ñëw di ko wër mooy leen maa lakum takakatum alayya takakuikum ala di jannatin ifranqiu anni maanaam lu tax ngeen di dajaloo ci man comme ni ngeen di dajaloo ci koo xam ne jinnee ko sadd ku dof daal daane teqalikoo leen ci man ifranqiu anni xam nga baat yooyu boo ko waxee ñoo xam ne xadarin duñ xam li nga bëgg a wax loolu dañ naan ko sa wax ji saa xawut ndax dafa jëfandikoo baat yi wax kook ñoo xamee ne ñoom duñ ko xam wala boog baat bi xamees na ko sax waaye tëgg bi nga ko tëggin moo raar ba nga xamee ne léegi mën naa lënt doo xam lii lay jublu comme lu mel ne kii li waa ji wax ne di melal aw fas daan ne aw faaximan wa muqlatan wa xaajiban musajjaja wa marsinan wa faaximan wa marsinan musarraja dafa wax ne wa muqlatan wa xaajiban musajjaja wa faaximan wa marsinan musarraja dafa doon melal mu daal ne wa faaximan am na kawar gu ñuul wa marsinan am na bakkan musarrajan gi nag dafa lënt xamuñ ba xam dafa jubla wax ne gu nuroog jaasi suray ci ak sew ak yamoo wala boog mu duroog làmp xamul ba xam musarraj ay mushabbahan bi siraaji wala mushabbahan bi sayfi suray ji
léegi ni mu ko waxee noonu moo tax wax ji lënt tëggin wii muy tëgginu faala xam nga faala day tegtale tashbih léegi nag moom musarraj rek la wax mu nekk tëggin wu raar moo tax léegi baat bi lënt ba xamuñ lu mu ci war a jublu dégg nga loolu itam dana tax baat bi du fasax nga xam ne benn mën naa nekk baat bi nga jëfandikoo la wala boog tëgg wiñ ko tëggin la tëgg wiñ ko tëggi la waaye ni ma ko waxee loolu lépp day fekk mu aju ci ña ngi koy waxal bu fekkee ña ngi koy waxal xam nañ ko loolu du wàññi dara waaw xulfin zukin nga wuute ak qawaaidu sarf boobu moom wax naa ko bokk loola tax kii rubatun al ajjaaj li mu wax ne alhamdulillahi aliyi al ajlali al waxid al fard al qadim al awali dañuy wax ne al ajlali googu mu wax tax na wax ji fasaaxawut ndax ajal li la waroon a wax mu daan ne ajlali moo tax wax ji fasaaxawut kon léegi dangay daal di xam ban baat mooy baat bi fasaaxa mooy baat boo xam daal mucc na ci ñetti baat bu la neex nag ci baati alquran rek boo ko jëlee nga xool ko da nga seetlu ne ñetti charte yi ma wax yëpp dajale ci baatub alhamdu boo seetloon neex naa wax du diis ci làmmiñ ba noppi nekku baat bu tumuranke ñëpp xam nañ ne cant lay firi kadalika xulf wuute wut ak qawaayidu sarf lu mel noonu tëggi wuñ ko tëggi nu dàqonteeg waa sarf wa hakada ak baat bu la neex rek ci alquran baat bu dajale ñetti charte yi nag mooy baat boo xamee ne fasaaxa na bu ko defee danañ dikkaat yi ci des comme noonu ma la ko waxee lan mooy fasaaxay wax soo ko jàll nag ci balaaxa bi nga xam ne mooy jubluwaay bu dëgg-dëgg kon fasaaxatul mufradi an yaxlusa min tanaafurin garabatin xulfin zukin baat daal ngir ñu wax ne fasaaxa na ci ñetti charte yi daje bu xaraf ya foñonte ngir jegeeg seeni maxaarij wala seeni sorente wala seeni ko sorente jëmmi baat ba bu nekk baat bu tumuranke ngir luxaa ba ëpp wala tëggin wu raar woo ko def kadalika bul wuute ak qawaayidu sarf waaw ñetti charte yooyu la ñetti charte yooyu la al muqaddima fasaaxatul mufradi an yaxlusa min tanaafurin garabatin xulfin zukin وفي الكلام من تنافر الكلم وضعف تاليف وتعقيد سلم وللكلام صفة بها يطيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق وجعلوا بلاغة الكلام طباقه لمقتضى المقام وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني وما من التعقيد في المعنى يقيله البيان عندهم قد انتقي وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع